مولده معسم مبارك محترم تعظيمه ينعتم على سوي التقدم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. mbokki daara Serigne Moussa Ka ñu ngi di baax di leen siyaare fas yéene di siyaar ci barsan bi nga xam ne ci ne woon tey jii di gaaw tolloog ñeenti fan ci weeru gàmmo yi mu mel ni kon bisu tey bu desee mooy gàmmo war nañu gën a farlu baax gën a ñaaxuwaat baax ci toppatoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li nga xamante ni moo di ndigalam kenn ku ne am lu mu ci war a jagoo ngir la ko rawoon mën koo dabu kon ñu ngi nuyu ñëpp te di leen siyaare te fas yéene àggale suñ fi toll woon mu mel ni ñu ngi tolloon ci li yàlla def loo ko bañ asar dana am lu mu dugalut boo ko soo ko dee jéem xam ne doon laaw bisimilah. kon tey dañuy wax bi xamante ni bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñaar fukki at ca Xuraysin ak la xew moo lay tàmbali mu ne déglu ma wax la ba bàyyi Moustapha ba xamee kenn nit at ca Xuraysin siiw na yàllaahu réew yëpp dog di ko xemmee màkkataaki yaman waa saama ak ruuma ak waa siina yàllaahu hindun wa salma wa layla sépp ndaw si xarab xëy nañ di neexal si abdullahi yàllaahu mu dégg leen daal di dem baytul muqaddasi ngir texem jigéen a tëjoon yuusufa yàllaahu ngir màkka daanañ ko woo gis naa ko yuusufa far ngir taar ba ak leer ga ak sempal ga yàllaahu ca yoonu saam la ko wax bin bàyyi aminatin gis muy defanteeg xayoo bab labbe yàllaahu mu rendi labbe ba dóor mbooloo ma dàq ñu daw mu donn ngànnaay ya jox waa makka yàllaahu keroog la wax bin giseeg soxnaam sa baratuhoo ñu may ko aminatin lillahi yàllaahu lisaanu xaal daal di wax foofee ci lammiñu kun bi ismi rabbil wara may leen ko yàllaahu baxin min fataatin wa hiya aminatun umu rasuli abul batooli yàllaahu baxin min fataatin wa hiya tahiratun tuuba liman habbaha lillahi yàllaahu kere la daal di rañaan dem màkk taggu hëb woo baay ba ak ndey ja ak bokkam yi yàllaahu abdul mutalib woo waa réew mu mépp ñu dem ci réewi ab taxa ngir ñaanal ko yàllaahu ñu fab yére baay ba ak maamam ya jox ko mu sol mbooloo ma sënk ko leer gay jolli yàllaahu ñu dem ci seeg bokki wax bin bàyyi aminatin ak baratul ndey ja ak waa réew ma yàllaahu bisub dagaan ba aboo taalib la bàyyi ba digal mu xutba mbooloo ma toog tey sant yàllaahu bàyyam nangul ko keroog jibrilu wax na ca kaw te xutbu jëm asamaaw ñuy dégg yàllaahu waa sidratul muntaha ak waa aras di sabar wal hóoru wa dóoru wal wildaanu yàllaahu ñu teg juróom-ñetti fan lañ wax di aljuma far ci maamu koor lii la mawlid wax fa yàllaahu keroog jigéenu Xuraysin ñëpp dañu te sax ñaa wopp ñaa faatu ngir xemmeem ko yàllaahu keroog bi nga xam ne jox nañ soxna Aminatu si Abdullahi mi nga xam ne muy waajur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jigéenu Xuraysin ñëpp dañoo wopp ñenn ñi faatu ndax kenn kon daa gisoon leer gi nekk ci yonent bi mu war a jaar ci Abdullahi mu xemme moon ñu may ko Abdullahi moom lay leeral lii am na jigéen ji Xutaylata moom lay xam ne keroog Xutaylata xaw naa faatu ngir bëggoon leeru Muhammadu Abdullahi yàllaahu mas naa dikkal baay ba ci fan jox ko junni bu rong diggante xaalis wurus ak jaam yi yàllaahu di bis bi siy jooy di xemmeem taar ba naa ko sarax waaye jël ma Abdullahi yàllaahu guddi keroog la ñu waajal soxna Aminatun jébbal ko sangam ba Abdullahi yàllaahu keroog la àjjana waaj nit jànq sol la mu am duniyaa ji ndox mépp saf lem wóor na yàllaahu keroog la yàlla yebal jibrilu bàjjo ba dem
ci téyi yanneen ya fab seen mbóot ya yàllaahu jibrilu rekki na selloog aadamaak ngërëmal isaaqa jox doomi abdullahi yàllaahu jibril ba mu demee bépp de garaat boobu yonent amoon da koo rekki takkal ko yonent bi boole garaati yonent yëpp ak garaati maamam yëpp ràngoo ko guddi gi nga xam ne soxna Aminata jébbal nañ ko abdullahi ci la lii amee moom lay lim mu ne keroog la yàlla yebal jibrilu bàjjo ba dem ca péeyu yoneen ya fab seen mbóot ya yàllaahu jibrilu rekki na selloog aadama ngërëmal isxaaqa jox doomi abdullahi yàllaahu jibrilu rekki na yërmande ki xol bu woyof ba wonte noohin takkal xejjam ba yàllaahu médaille maam sunu ibrahima daa laxasoo lañ tekki jox doomi abdullahi yàllaahu lamiñu yaaramu ismaahila ak xalamam sul kibli lañ rekki jox xejjam ba yàllaahu ayooba muñ ko amoon ak taar ba yusufa am lañ boole jox doomi abdullahi yàllaahu yanqooba cantam ga ak dëddug masiihu ga woon lañ boole jox doomi abdullahi yàllaahu daawooda baatam bu neex baag tedd ngay kañu naa sañuy saala jagle rasulullahi yàllaahu nguuru suleymaan ga ak sañ-sañ ba fab na ko jox muhammadun doomi abdullahi yàllaahu Muusa da doon jéem a dee yàlla woo ko ñëwul jibril woo doomi abdullahi yàllaahu maama yu baax yi yëre saahir yi ñoo ko jagoo muhammadoo sol yërey baatin yi yàllaahu waxatiran na da reexal Mustafa karaman dëhran bi arfin sasiyin min ka yàllaahu wa salliyanna bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuxa bi rayhaani yàllaahu fii nag ku fi jàng baax bi dañu bëgg taxaw nuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ko ci arab xam naa wooy arab dañu koy jàng noonu rek ngir ñi nga xam ne jàng nañ arab dañ ko mën a xam waaye bi ñu ko firee day guddal xasida gi kon daf ni haasa wa salliyanna bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuxa bi rayhaani yàllaahu haasa mahalul qiyaami li wujubi taslimi ala xayr anam assalaamu alayka ya zeynul anbiya assalaamu alayka ya atqal atqiya assalaamu alayka ya asfal asfiya assalaamu alayka ya askal asfiya assalaamu alayka ya ahmadu assalaamu alayka ya muhammadu assalaamu alayka ya taaha assalaamu alayka ya mumajjadu assalaamu alayka ya maahiya al awzaari assalaamu alayka ya saahiba al anwaar assalaamu alayka ya maahiya dunub assalaamu alayka ya jaaliya al kurub assalaamu alayka ya xayr al anaam assalaamu alayka ya badr tamaam assalaamu alayka ya daw al basaa'ir assalaamu alayka ya bahra zaqaa'ir assalaamu alayka ayyuha al musattahu fi l qiyaama assalaamu alayka ayyuha al mudallalu bil xamaama assalaamu alayka al mutawajjihu bil karaama assalaamu alayka ya xulaasatu tihaama assalaamu alayka ya asina sifaat assalaamu alayka ya saahib al hibaat assalaamu alayka ya rukna salaah assalaamu alayka ya daafi al falaah assalaamu alayka ya nuur sabaah assalaamu alayka ya rab samaah assalaamu alayka ya xayr al xalaa'iq assalaamu alayka ya afdali kulli naatiqin assalaamu alayka ayyuha nabi wa rasul assalaamu alayka ya abal batul haasa kahilu tarfi haasa al mustafa haasa jamil wajh haasa al awhad haasa jamil nihmati haasa al murtada haasa habibullah haasa sayyidul murtada wa sanadul mujtaba haasa al muqtafa wa haasa al mu'tama wa haasa al muntaqa wa haasa al mustafa sallallahu alayhi wa sallam képp kaa si fii da ngaa war nuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuyu ko ci nuyu yii yëpp soog a jàll ci fa nga jëm booy gàmmo baax ci noonu nga war def lii ba tey dañ musaag indi na ko dañ fi war tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa fi mawlidi dirmiya dursamin hasil xasidatu li mati nabiil amin fii fi leen tàggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne haasa nabiyul huda haasa safiu xada haasa siraaju lasi laa yamtafa abada haasa nabiyu lasi turja safaatuhu haasa lasi nuuruhu qabla al anaami bada haasa lasi jaana albusra almasihu bihi
محمد المتبى نعم الشفيع غدا هذا الذي ضاعت الدنيا لمولده وزال منها ظلام الشرك وانفقدا هذا الذي كوثر الحوض الطهور له كسانه كنجوم عدها عددا هذا النبي الذي قال الجليل له قم أنذر الناس تعظيما له عبدا هذا الذي جاء بالآيات هذا الذي جاء بالآية التي حدثت أهل الفصاحة عن مثل لها أبدا هذا الذي قد على سحر البراق وجاء كالبرق ثم أرى الله العزيز هدى هذا الذي قد أدان الوحي قادمه من ذا يناظره في الكون لم أبدا هذا الذي سق منه الجوف ثم ملا حلما وعلما وأتى سيدا سندا هذا الذي خلت الأصنام عين أتى للدين يده ونار الشرك قد غمدا وما فارس قد قارت ونارهم من أجله غمضت من بهر زار فدا هذا الذي قد بدت في الكتب سيرته واسمه في السهو قد وجدا هذا الذي أزهر الإسلام دهرته أدعى بدعوته من كان مقتصدا هذا نبيكم هذا حبيبكم هذا شفيعكم عند الحساب خدا صلى عليه إله حبه وهدى وخشه بمقام عنده سعدا وعطرن دريع المصطفى كرما دهر بعرف شفي منك يا الله وسلينا بتسليم عليه به ورويه الروح بالريحان يا الله باب فيما ياتي من جدوده المصطفى صلى الله عليه وسلم lii mooy indi maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko indi nag soog indi waajur wa ak nam tey jamono muy li ko taxoon a jóg lii lépp suñu saaka li naan laltaay rek la su ko defee dana ci am maxanaa yoo xam ne dana am ñu ko réere waaye réere gi ñu réer ne maxanaa yooyu ba xamuñ maxanaam it duñ wàññi dara ndax loolu li ñu jubloon mooy la ko tax a jóg bu diggee moom dana ko leeral muy jëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak màggal moo tax mu ne alhamdulillahi rabbil alamin ala muhammadin najli abdullahi yallahu mooy doomi abdu manafin moo di doomi xusay tegal ma najlu kilaabin waaje yallahu cey doomi murrata yow mi wayal ku ñu xam lu ayu xaalibu fihrun am na yallahu wayal ma waajiru malik nadratun wakina natun xusay mata njëm waykat nga yallahu wayal ma metrekatin ilyas mahmudarin nisaaru maadin bani adnaane yallahu adnaane jur yile maamam fii la lim bi di am gii càlla laa jara way ngir yàlla yallahu gii càlla laa jara rangoo tër bilee jara nas diggal ba laay way rasulullahi yallahu moo sellali maamam waa ji neema na am jaaruñ ci jëf lu ñu araamal faw yallahu cey ahmadul mustafa yaa mat ba motti matal koy matib yan te attantil ko yallahu samaam yu baax yi de yaa di jant ñooy sa fajar yaa Mustafa ya rasulullahi yallahu waxattiran na darihal Mustafa karaman dehran bi arsin fasiyin minka yallahu wa salliyanna bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuha bi rayhani yallahu suñu misaal bi muy ñëw ci moo ci saat yi am ci jamono yi nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëmb nañ ko wolof nag xaw ma xaw a diis waaye ëmb bu ñu ko waxoon ñu ko mën a xam jamono yoo xam ne soxna Aminata ëmb na ko mu war a feeñ ay kiimaan yu bari daa génn kiimaan yooyu ca tàmbali si xeetli mi dee fi ñi war a xeetli ko ñëpp ci lañ xeetli ko ñi nga xam ne woon nañ ci jaaxaan ci lañ leen ci jëlee moom lay wax nii mu ne baabun fi ma yaati min mu'jizaati hamli ummihi aminatun mahal anbiyaa wal mursalina bi nga xam ne ëmb na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan la def ak yonent yi ak ñi yabaloon moom lay wax nii déglu ma wax la keroog leeru rasoolu toxoo li ummihi min abihi l barri yallahu bi mu jógee ci abdullahi dugg ci aminatu gisoo ko déglu ma wax la keroog leeru rasoolu toxoo li ummihi min abihi l barri yallahu bisub ko rek la ñu tëj baabu jahimi kasa tijjeef na baabu naimin booba yallahu
keroog la yàlla ni Malik bul werante tëjal keroog la yàlla ni Malik bul werante tëjal buntub jahanama ngir xeetam yàllaahu Malik mooy wattu sawara ridwaan muy wattu àjjana li nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ëmbis na ko la ko ni tëjal bunti sawara kon Malik tëj na bu mu tëjee def ridwaan ñu xëy naa ko gaawal bu werante ubbil jannaati haddin dugal xeetam bi yàllaahu ridwaan ñu ko ubbil àjjana ëppul ñuy dugg muy benn pan bu ñu barkeeloon ci weeru rajab yowmal arobati sangu bis yàllaahu benn panub rajab lañ ko def bisu aljuma ci di tëj àjjana seen tëj àjjana tëj sawara ngir aljumaay sayyidul ayaami kullihim yeneen ba mooy xayru xalqillaahi yàllaahu bisu kala la ñu fab mbóotam ma mbir ma sosoo ca ndaje tukkee ca abdullahi yàllaahu ne leen suñu nopp lii barsam ji yow ko tëral ma way ko ngir xam ne suñu yeneen ba yàllaahu guddi keroog la xërëm ser jooy di yuuxu sanaa yaa way lahna rajimin tey fa yàllaahu andéef na xayral baraaya Moustapha yile fan bindeef na abdourahimin tey fa yàllaahu daaneef na kéefër te lislaam jóg na tey ba taxaw iblisa ngay jooy di fa rongoñe yàllaahu malaaka yëpp di sàbbal tóola laylatihi subhaana xaaliqi haasal xalqi yàllaahu subhaana xaaliqi nuuril Moustapha zamanan min nuurihi fawqa nuuril kulli yàllaahu jigéenu àjjana xóor la xëy ni ñëpp di way naa marhaban saahibal jannati yàllaahu jigéenu àjjana waaj tey seetu tey gën a xëy naa marhaban saahibal xusóori yàllaahu ñi wér di sàkkoo ki naan min maa ñi wér di sangoo ki naan min maa i kawsarihim naa marhaban saahibal akwaabi yàllaahu waxattiran na tariixal Moustapha karaman dëhëran bi harfin fasiyin min ka yàllaahu wasalliyan na bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuxa bi rayhaani yàllaahu léegi nag mu ne baabu ndi bunt la fi bayaani suhóori lawaati ataasiya al anbiya wal mursaloona li ummihi fi xabli lii day biral weer yi nga xamante ne ci la yonent yi ñëw ak wàllu yi nga xam ne amuñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam weer wu ci nekk ak ka ci ñëw ak ba dikkee lam la waxan rek sayyidatuna Aminatu moom lay wax ne moo tax ba aadama suñ maam ñëw ci weeru rajab siyaare ndéemur ma ngir leeram nga yàllaahu ndéemur mooy loo xam ne mu dugul doomu aadama te nekk ci ëmb bu bees loolu ñu tudde ndéemur maanaam amagul jëmm amagul yàq amagul dara aadama njëkk ñëw siyaare ko moo tax ba aadama suñ maam ñëw ci weeru rajab siyaare ndéemur ma ngir leeram nga yàllaahu ataa yubasiruha bi annaha xamalat safihi ummatihi fi yawmi yàllaahu di wax ndeyam kulla yawmin maanaam ataa yubasiruha bi annaha xamalat dafa ñëw ni ko yaa ëmb ki nga xamante ni mooy ngën ji bindeef di wax ndeyam nga la yow damul te sant bu wér yaa ëmb xayral baraaya anti yàllaahu raat bi hamdi rasuli Mustafa ajaban min rabbiha ma raathu qablu yàllaahu yasuruhul jinnu wal amlaaku mushamalat ilal walaadati xayral xalqi yàllaahu sax daanu mooy yaari weeram seex sa daal di taxaw si yaare ndéemur ma naa labbayka yàllaahu te naa ko aminatin del nëbb labbay ngir xamaltu sirra ulumillahi yàllaahu xamalti sirra rasulillahi ulumillahi yàllaahu wa inda axwaalihi qad maata waliduhu fi shahri sahbaana lil marwi yàllaahu ci weeru baraxlu wa ca la Abdoulaye Baye Mbaar ci weeru koor la ko noohi ñëw siyaare ndeyam déggal ko naa ko kilay muxtaaru yàllaahu te naa ko yaa ëmb xayral aalamiina maan safinatul ilmi wal ahmaali yàllaahu ci weeru sawaal la leeru Moustapha di melax ndeyam di seetu ci biiram booba yàllaahu leeram nga faw xana leeru jant moo rëy mbir njëgam gëmoo lii nga yër mawlid ba yàllaahu keroog la silwa xalilullahi ibra taxaw te moo di maam sunu ibrahima yàllaahu bisub keroog la ko naar surnaaki aminatin yaa ëmb samsul wara billahi yàllaahu suu xindatin sera am nuurul jalaali bihim nuuru jamaalin ne weer wi seq yàllaahu keroog la maam sunu ismaahila daal di taxaw
siyaare leer ga tanaan nan sant yàllaahu keroog la maam sunu Ismaayila daal di taxaw siyaare leer ga tanaa nan sant yàllaahu mag naa ndeyam bala maa dem tey ma wax lu rëy yaa ëmb xayru qurayshin nihma yàllaahu moo tax ñu bind safa wal marwatay ni maxan wa zamzamin wa xatimin wóor na yàllaahu ca Tabaski la leeru Mustafa di merax kamal go jolli ba wóor waa Màkka yàllaahu wi weer la daa wari ñëw armal siyaare ndeyam yowman wa basharaha bil watxi yàllaahu yaa ëmb xaadaya awtaarin wa xaaliha asnaamin wa maahiya awzaarin ay allahu ci tam xarit la Suleymaan ñëw yu basiruha maha siyaarati bil muxtaari yàllaahu yaa ëmb ayni uyunin kenn amut li nga am mooy sayyidul jinni wal amlaaki yàllaahu mag naa ko billahi sangub sang yaa ngi nga yor nooru samawaati wal ardina yàllaahu safaru sayyidina Muusa siyaare ndeyam déggal ko sàbbal ko mbootum doom ja yàllaahu yaa ëmb mër may rañaan fawqal buraaxi ilaa sabti samawaati moo jibrilu yàllaahu mooy saahibul wahyi bil qur'aani min suwarin mooy saahibu salawaatil xamsi yàllaahu Iisa ibnu Maryama ruuhullaahi moo mujj ñëw ci weeru gàmmalu ñëw lil bisri yàllaahu yaa ëmb saahiba ayatin ku gis nawedam wal hajji wa sawmi wa zakaati yàllaahu mooy saahibu diini wal islaami moo ko jagoo tuuba fa tuuba liman xat habba yàllaahu billahi ma hamalat unsa wala wadaat bi misli ahmada fi l akwaani yàllaahu mu ne ko ginnaa ci yàlla di kenn du ëmb jigéen du ëmb wala mu jur ku mel ne ahmad ci jamono ju man di doon nag duutu am ca la jiitu woon te liñ jëm yi di jiitu du ci amaat waxatiran nadari al mustafa karaman dahran bi arfin fasiyin minka yàllaahu wa salliyanna bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuha bi rayhaani yàllaahu kon lii mooy weer yi nga xamante ne mooy juróom-ñeenti weer yi ñu war a am ak li ci am doo la gën a liñ dikk ci li taxoon muy jóg sëñ Musaa Ka bëggoon ca way muy laylatu mawlid nabi ndax képp koo gis guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bëgg way guddi gii nag buñ dikkaatee bu suba jàmm ci dimanche bi ci lañ fas yéene dugg bu ko dee wax li nga xam ne moo ci am ca ay kiimaan bu ko dee mooy tàmbali wax ji lii laltaay la woon rek waaye nag li sëñ Musaa Ka bëgg wax dëgg-dëgg ñu ngi ko bëgg a tàmbali suba bu soobee yàlla ñu jëm ko ànd ak yéen